لله السميع العليم من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. mbokk jullit yi déglu rajo Jamalay FM 92.3 mu ngi sant yàlla di julli ci sangi-sang yi ki yàlla yónni woon ci ñun di seydi awalin wa seydi axirin di ñaan suñu julli ak suñu sëlmal ci moom yàlla na suñu borom di ko nangu di ko jotal moom ak njaboot ga dawlu yépp suñu maam Seydina Isa Rouhoullahi nekk ci bopp njaboot ga. ñu ngi ñaan suñu borom yokk seeni leer yeesal njéggal ak yërmande ci ñoom dolli ñu taas ci seeni barke. ñu ngi yëkkati ay kàddu nuyoo yu tedd di ko jëmale ci suñu sang suñu xalif Seydina Mouhamadou Mokhtar Seydina Mouhamadou Amin ibnu Seydina Ababacar Laay di ñaan suñu borom ci mbaaxam ak yërmandeem suñu borom dolli ñu ko fi yàggal yàgg gu ànd ak wér ànd ak xéewal ak noteel suñu borom may ko ba mu eggale li nga xamante ni mooy mbébét yi mu mbébét ci kuréelu maamam gi yépp Alassane ak seeni ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar di yëkkati ay nuyoo yu tedd di ko jagleel rakkam ju baax ji topp ci moom sës ci moom rek di sunu wéjur di Seydi Maam Libaas Laay ibnu Seydina Ababacar Laay moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal suñu borom dolli yàggal taxawaayam dolli ko wér ak sutura defal ko seen rakk ju baax ji nga xamante ni mooy imam al Mouhamadou Mokhtar ibnu Seydina Ababacar Laay defal ko njabootu Seydina Imaama Laay al Mahdil Muntazar gi yépp ci diggante góor ak jigéen mag ñi ak ndaw ñi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di jël nuyoo yu tedd di ko teg ci suñu loxo wéjur bu tedd bi di bàjjen matiloo bàjjen loota Baay Mbay ñu koy ziyaar moom ak rakkam jeeg jarbaatam yeeg sëtam yeeg sëtaatam yépp Alassane ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar di am mbégte saa su ne di yëkkati kàddu fii ci rajo Jamalay FM di ñëwaat ak yéen ci ay ponk yoo xamante ni ci wàllu diine ji la jëm tey jii nag ni ngeen ko déggee ci bandu annonce bi ñuy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim fas yéene waxtaan ci tomb bu am solo boo xamante ni ci ndigalu sang bu tedd ba la ñu jot ndigal ngir ñu waxtaane ko ngir ñu xam nag loolu lan la ak naka la ndigal li demee dañuy nuyoo ba pare yëkkati ay kàddu nuyoo ziyaar suñu auditeurs yi suñu ko paree ñu su ko defee ñu doogu ñëw nag ci li nga xamante ni moo aju ci waxtaan bi ñu ngi ànd ci waxtaan bi ak almuxaddam Ababacar Laay Baas di ko nuyu tedd di ko ziyaar di ko ñaanal suñu borom dolli ko defal jàmm ak sutura ak xéewal ñu ngi koy dalal ci kër gi nga xamante ni miin na fi lool macha allah yàgg na fi yëkkati ay kàddu sa ba ñu sañcee kër gi ba léegi almuxaddam ñu ngi lay nuyu di la ziyaar di la jox kàddu gi nga nuyoo ak suñu mbokku auditeurs yi. bismillahi rahmaani rahim. auzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlilillahu fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasul. mbokk yi tëdd yi ñu ngi am mbégte di am ak yéen tey jotaay fii waaye nag muy jotaay bu wuteeg jotaay ya daan am ndax tey jotaay bi ndigal moo ñu fi indi tey sunu kàddu bopp indiwuñu fi lu dul ndigal kon nag fa tabaarakallaahu muy ndigal bu jóge ci xalifatu rasul xalifatu imaamilaa il mahdi di sayduna muhammadul amin ibnu saydina aboubacar laay fa tabaarakallaahu ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaar di jaar fi nga jaaroon di nuyu rakkam yu tedd yi seydi imaam libaas ibnu seydina aboubacar laay seydi al imaam muhammadu muxtaar laay ibnu seydina aboubacar laay fa tabarakallahu di nuyu njabootu seydina limaamu gi yëpp ci góor ak ci jigéen ci mag ak ci ndaw
waaye nag nuyoo yooyu nag yow lañ koy teg sa loxo soxna Fatou Bintou nga jotalal ñu ko sa waajur yu tedd yooyu ci góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu kuréelu Ahlu Laay gi yëpp di nuyu auditeurs yëpp waaye fa tabarakallahu di nuyu ñi nga xam ni tey ñoom la ñu seqal waxtaan wi di sunu xarit sunu wëllëre fa tabarakallahu di Seydina Issa moom it di kenn ci ñi am taxawaay yu am solo fii ci rajo bi fa tabarakallahu jërëjëf almuxaddam ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu nuyoo yooyu di jox rek suñu rakk suñu doom Seydina Issa Laye moom la ñu àndal tey jii ci séq ak moom jotaay bi bu am solo bi macha allah ñu ngi koy nuyu moom itam di ko dalal jàmm ci fi nga xamante ni këram la bérébam la waaye nag tey taxawaay yi ak toogaay yi dafa wuute amaana waaye ñu ngi koy dalal rek tafadal yaa Seydi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi allazi xalaqa alxalqa wa jaala minhum rasula wastafa min rasuli muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam allazi lawlaahu ma kaana mulku lillahi muntaziman dunya wa uxra bihi kulli xat uftitihat suma salaatu wa salaamun tatra ala jami anbiyaihi alayhim salaatu wa salaam ma alihi wa asqaabil xiyaar ginnaaw bu ñu sant yàlla bi nga xam ni mooy def ak ndogalam ci ay jaam ba toggal ci ak ndogal jotaay bi suñu boroom dogal ko ñu mën koo fekkee ak tal ba jàpp ak waxtu mën a daje lépp dafa nekk rek ci kàntanu borom bi kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax waaye di julli ci sang bu tedd bi seydina limaamul mahdi muntazar alayhi salaatu wasalaam seydil awwalina wal axirin ay tubarkal di ziar bu baax a baax suñu xalifa asharif muhammadul amin laahi ayadahu llahu wa nasruhu wa attala llahu umruhu yal na ko yàlla dëgëral guddal ak fanam defal ko la nga xam ni moom la maam Seydina Issa Rouhou Laye di baayam bindoon ca xatma ba ne waxtu bi siqata wa salaamata wal afiyata ñett yooyu yàlla na ko dal mu am wér ak jàmm ak fekke ak tal comme ginnaaw suñu sanga bu tedd boobu suñu waajur maam Libaas Lahi ñu koy ziar di ko jox wàccu waaye macha allahu taala ak imaam Mouhamadou Makhtar ak ahlu bayt rasul bi ajmaina yëpp mu mel ni sama ziar ak sama nuyoo rek ci ahlu bayt rasul bi ak julit ñëpp dama koy jëlaat rek daal di koy jël tekk ci seen kaw nuyoo di ñaan suñu borom yàlla dafa ñu siqatan ak salaamatan waaye it xam ngeen ni tubarkàlla soxna Faat Bintu bi nga xam ne tubarkàlla moom la yàlla dogal muy suñu njaati gi fii ci kër gi di suñu kilifa waaye tubarkàlla nekkaat suñu sang dañu am mbégte liggéey bu tedd bi bu koy liggéey ñu ci ànd ak ku mel ni moom waaye di dellu ak ziar almuxaddam Mbay Baas mi Ababacar Laay ku ne xam na ko ci jamono yi nga xam ne doon na liggéey ba tey jii ak taxawaayam nga xam ne ñoom suñuy kilifa dañu suñuy mag ñu defe naa taxawu nañu diina ji ay époque yu bëri waaye liggéey ci lu am solo waaye tubarkàlla noonu nañuy delloo di ziar jaboot ji yëpp waaye di ziar suñu soppe suñu xarit Seydi Maam Libaas Laay bu ki nga xam ni mooy Mouhamadul Amin di ko ziar di ziar mbokku jullit ñëpp sama soppe yi ma am macha allah ci ahlu bayti bi bu ko defee ñu delloo kàddu gi xam ni tey jii toogaay bi bu ni ko soxna Faat Bintu waxee rek toogaay ak jottali la ak rappel ak taskira la kon incha allahu taala danañ ko yaatal ci lépp loo xam ne méngóo ci njàngale ku tedd ki alayhi salaatu wasalaam. jërëjëf Seydina Issa ñu ngi lay sant bu baax si nuyoo yu tedd yooyu yëpp di la dellu di la ziar bu baax nuyu bu baax suñu sang ñu ngi ànd ak moom nekk Seydi Maam Libaas Laay ibnu Seydina Mouhamadou Al Amin mu ngi fii toog ibnu Seydina Ababacar ibnu Seydina Imaam Laay Al Mahdil Muntazar Alassane ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay yëpp Lay Maxtaar di la wax dalal jàmm ci rajo Jàmmalaay FM ñu ngi nuyu suñu technicien Mor mu ngi ànd ak Maam Alassane Laay macha allah fàttali jàmm yàlla yi ñuy déglu ci rajo bi 92.3 que tey ñu ngi en direct ci plateforme yëpp macha allah ñu ngi en direct ci Layen TV ñu ngi en direct ci Jàmmalaay TV Sodan TV Al Mahdi TV
Layeen info ak Jules Kane ñu ngi ak ñoom en direct nekk ci plateforme yépp macha allah nekk en direct ngir déglu li nga xamante ni mooy yóbbante wala ndaw lu jóge ci sang bu tedd ba donc amatuñu lenn lu ñuy def lu dul di déglu ki nga xamante ni mooy almuxaddam mu wax ñu sang bi lan la yónnee fii pour ñu jotal ko jaam yàlla yi. Bismillahi rahmani rahim. Au nom d'Allah, le clément, le tout miséricordieux. Conformément aux directives du Khalife général des Layènes, Seydina Mohamedou Amin Laye, ce communiqué a pour objet de rappeler l'importance de la zakat, pilier fondamental de l'islam, et d'en préciser les modalités de collecte. Seydina l'imam al-Mahdi alayhi salatu wassalam a déclaré: gardez vos biens pour vous-même et venez partager les miens. Il a également dit: je ne vous demande que la part de Dieu sur les biens qu'il a placés entre vos mains, c'est-à-dire la zakat. Le Khalife général Seydina Mohamedou Amin Laye rappelle que la communauté a aujourd'hui plus que jamais besoin de moyens et de soutien financier régulier, structuré et transparent. La zakat représente cette source essentielle de financement. Elle appartient à Allah subhanahu wa ta'ala et doit être considérée comme un devoir spirituel et collectif. Bien que certains disciples soient déjà engagés dans cette dynamique, d'autres tardent encore à s'y investir. Ce message du calife se veut un rappel fraternel et bienveillant à l'ensemble de la communauté Ahlullahi. Dans un premier temps, les disciples vivant dans les localités suivantes sont particulièrement attendus pour impulser cette dynamique. Dakar et environ, nous citons Yoff, Cambérène, Yeumbeul, Malika, Thiaroye, Pikine, Rufisque, Bargny, Ngor, Ouakam, Niakoulrap, Yarakh, Diender et autres communes de la capitale. Le calife général des Layènes, Seydina Mohamedou Amin Laye, invite également toutes les régions du pays à s'organiser, telles que la région de Thiès, englobant Ngaham, Keur Thiem Souaré et alentour, Diourbel, Fatick, Kaffrine, Kédougou, Kaolack, Kolda, Louga, Matam, Saint-Louis, Ziguinchor et Tambacounda. Dans les localités disposant d'un représentant du calife, celui-ci est chargé de coordonner la collecte mensuelle. Les fonds doivent être acheminés vers le calife ou déposés sur un compte bancaire qui vous sera communiqué, mais avec justificatif de versement et liste nominative des donateurs. Dans les localités sans représentants comme Yoff ou Cambérène, les imams prennent en charge la collecte suivant les mêmes règles. Dans les zones sans représentants ni imams, les disciples sont invités à se rapprocher des localités voisines disposant d'une organisation fonctionnelle. Le calife lance également un appel solennel aux disciples vivant à l'étranger à se mobiliser pour la collecte de la zakat. Et nous citons l'Amérique du Nord, les États-Unis, le Canada, en Europe, France, Italie, Espagne, Allemagne, Portugal, Royaume-Uni, Luxembourg. En Afrique, nous citerons à titre d'exemple la Côte d'Ivoire, le Maroc, l'Afrique du Sud, etc. En Amérique du Sud,
nous citerons le Brésil et l'Argentine. En Asie et Moyen-Orient, nous citerons la Chine, le Japon, l'Arabie saoudite, le Qatar. En Océanie et particulièrement en Australie. Chaque groupe est invité à s'organiser avec ses daïras et coordinateurs locaux pour assurer une collecte et un versement régulier dans un esprit de rigueur et de transparence. Concernant le taux recommandé, pour les revenus financiers, ça veut dire les salariés et les commerçants, le calife recommande 2,5%, soit 25 pour 1000. Mais ceux qui versaient déjà plus, c'est-à-dire 5% ou 10%, peuvent continuer sur ce taux. Pour les productions agricoles et d'élevage, le calife recommande 10%, c'est-à-dire 1/10. Les versements devront débuter à partir du mois d'août, laissant ainsi le temps aux localités de s'organiser efficacement. Le calife insiste sur la nécessité de bâtir une communauté financièrement autonome, indépendante de l'État et des aides extérieures, et cela ne peut se faire que si la zakat est organisée et régulièrement versée. Le calife Seydouna Mohamedou Amin Laye, accompagné de son frère Seydi Imam Libas Laye, Ibn Seydina Abou Bakar Laye, qui est en charge de la zakat, procédera à une évaluation régulière de la mise en œuvre dans chaque localité. Le calife se montre disponible, ouvert et réceptif à toute proposition sincère visant à améliorer ce processus et renforcer l'engagement communautaire. Un compte bancaire dédié à la zakat sera communiqué sous peu pour faciliter les versements. Le calife invite tous les disciples, où qu'ils soient, à vouer à Allah un culte pur et sincère, à s'aimer, à s'entraider, à entretenir de bonnes relations entre eux et à répondre à cet appel sur la zakat avec foi, sincérité, responsabilité et engagement. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala agrée nos efforts, purifie nos intentions et renforce l'unité et la cohésion de la communauté Ahlullahi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa sallim. jërëjëf al muxaddam bu ko defee loolu la jot indi ci communiqué bi nga xamante ni moom la fi sang bi yónnee wax na ko léegi ci kàllaamay tubaab dañu koy déglu teewlu ko tuuti mu waxal nu ko ci kàllaamay wolof balaa boobu moor nga may ñu tuuti zikr ñu bàyyi ko mu dallu tuuti macha allah. jërëjëf Mor ñu ngi lay sant bu baax kon bokk ni ngeen ko déggee léegi al muxaddam Ababacar Laye Bass ñëw na ci kàllaamay nasaraan ci li nga xamante ni mooy communiqué bi bawoo ci sang bu tedd bi di Seydina Mohamedou Al Amin
di xalif général des Layènes di hymne Seydina Ababacar Laye léegi nag daf nu koy jàngal si wàllu maanaam kàllaamay Kocc ñu teewlu la incha allah. bismillahi rahmani rahim. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kon mbokk yi tedd yi ay kaddu la yoo xam ni mi ngi tukkee ci xalifatu rasul xalifatu seydina imaamillah il mahdi seydina muhammadul amin ibnu seydina aboubacar laay mi ñépp xam ci mbaax ak ci tedd mu yëkki ay kàddu soññee yoo xam ne nag dafa jëm ci benn ponk bu am solo ci ponk diine islaam muy zakat soññee gi jëm ci njaboot gi yépp ngir ñu farlu ci di ko génne waaye soññee gi jëm ci naka la ñu war a mën a dajalee zakat bi ba gën koo organiser ngir mu gën a ñoŋ mu wax ni fa tabarakallahu sanga bu tàdd ba seydina imaamillah il mahdi dafa waxoon ne lu ngeen am jël leen waaye lu ma am ñëw leen ñu bokk lenn dong laa leen laaj ci seen alal mooy àqu yàlla te àqu yàlla jooju mooy zakat xalifa bu tedd bi wax ne kuréelu ahlulaahi gi day ci jamono ji ñu toll soxla na ay moyens soxla la it koom te moyens yooyu ak koom googu nga xamante ne nii moom la soxla diine islaam moo ko jox mooy lan muy zakat mu ne zakat boobu nag ku nekk ci ñun daf cee war a farlu gën cee góorgóorlu donte am na lenn ci taalibe yi ñoo xamante ni nii ñi ngi ci farlu googu ñi ngi ci góorgóorlu googu di ko def na mu ware waaye nag am na ci ñenn ñoo xamante ni nii ñi ngi leen ci gën a soññ ndax it fa tabarakallahu ñu gën a góorgóorlu ci zakat boobu kon nag sang bu tedd bi mi ngi fàttali di soññee njaboot gi yépp ci ngir ñu taxawee ponk boobu muy ponk bu am solo di ponk ci ponk lislaam yi waaye soññee googu nag mi ngi ciy tudd fa tabarakallahu mbokku taalibe yii nga xamante ni nii ñoo nekk ci Dakar ak li ko wër lu mel ni ki Yoof Cambérène Yëmbal Malika Caaroy Pikin Tëngéej Barñi Ngor Wakaam Ñàkkurab Yaraax tundu Jandeer ak yeneen gox yi nga xamante ni fa tabarakallahu ay taalibe am nañu fa sang bi mi ngi soññit région dak Sénégal yépp fa tabarakallahu fépp foo xamante ni taalibe yaa nga fa nañu góorgóorlu organiser façon bi nga xam ni ñu ngi koy génnee fa tabarakallahu zakat bi ngir ñu koy dajale zakat boobu yépp fa tabarakallahu jëm ci benn béréb ci loolu nag la ñuy tudde fu mel ni ki région de Thiès nga xam ne moo ëmb Ngaaxam Kër Thiam Soare ak li ko wër Diourbel Fatick Kaffrine Kédougou Kaolack Kolda Louga Matam Saint-Louis Sédhiou Ziguinchor Tambacounda sang bu tàdd bi nag ni mu diglee ñu génnee ko noonu mooy béréb yi nga xam ne am nañu ko fa toogal ñu siiwe leen ci les représentants du calife ñoom lay jox responsabilité ngir ñu dajale zakat bi bu ko defee zakat bi jëm fii nga xamante ni moom moo war a jëm muy moom la war a yegg muy caisse centrale u zakatu diine ji caisse centrale u zakatu diine ji nag dinañ ko utal compte bancaire boo xamante ne ni fa tabarakallahu ay ndawi sëriñ bi dinañu leen wax numéro compte bi te képp koo xamante ni it yaa ngi déposé ci compte bi na nga ko booleeg ay firnde yuy wane ne xaalis bi dugg na ci compte bi waaye it na nga ko booleeg turu kenn ku ci nekk ak it la nga xamante ni mooy montant ba mu dugal. am na nag gox yoo xamante ni amuñu représentant
ndax béréb yooyu xalifa bi fa tabaarakallaahu fa lay ëpp ci lu muy nekk mu mel ni ki Yoff ak Cambérène foofa xalifa bi sas na imaam ya fa nekk liggéey boobu muy liggéeyu dajale zakat bi ak organiser ko ba tey ci béréb yi nga xamante ni amuñu imaam ñàkkul ay yenn ci gox-goxaan taalibe ya fa nekk fa tabaarakallaahu nañu jege imaam ya nga xam ni fa tabaarakallaahu ñoom la ñu gën a jege maanaam nañu dem ci imaam ya nga xamante ni ñoom la ñu gën a jege ñu jëflanteek ñoom ci wàllu zakat bi sang bi fàttewul njaboot gi nga xamante ne ni moom moo nekk biir bitim réew mi ngi leen di soññ ñoom it ci ñu farlu ci génne zakat bi ci organiser ko waaye ci di ko dajale waaye di ko yónnee ci caisse centrale zakat bi mi ngi ciy lim réew yu mel ni nga ñi nekk ci Amérique du Nord fu mel ni ki Amérique États-Unis ci lañ ko gën a siiwe Canada boo demee Europe fu mel ni ki France Italie Espagne Allemagne Portugal Royaume-Uni Luxembourg boo ñëwee fii ci Afrique mi ngi ciy tudd ñu mel ni ki Côte d'Ivoire Maroc Afrique du Sud boo demee Amérique du Sud mi ngi ciy tudd lu mel ni ki Brésil Argentine boo demee ca Asie ak Moyen-Orient mi ngi ci tudd ñu mel ni ki Chine Japon Arabie Saoudite Qatar boo demee fu mel ni Océanie mu ngay tudd waa Australie sang bi digle nag ne fa tabaarakallaahu daayira yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk bitim réew ñoom it nañu organiser wu ngir dajale zakat boobu te it def ko ci anam ba mu gën a mucc ayib di ko fa tabaarakallaahu yónnee li nga xam ne nag moom la digal njaboot gi yépp ci wàllu taux bu zakat mooy ñii nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu yaxantu ak ñi nga xalifa bi la mu leen laaj ca seen ñaq mooy 2,5% muy 25 pour 1000 xam na it ne am na ñoo xam ni taux ba ñu jàpp mooy 50 pour 1000 am na ñoo xam ni taux ba ñu jàpp mooy 100 pour 1000 sang bi mi ngi wax képp koo xam ne yaa ngi woon ca loola it na nga ko wéyal fa tabaarakallaahu te di ñaan sunu boroom nangul ñépp sang bi wax nag ne versement yi dinañu tàmbali ci mois d'août ngir mën leen may temps bu ngeen di organiser woo organisation boo xamante ni fa tabaarakallaahu organisation bu mucc lay doon mu wax nag ne kuréelu ahlullaahi autonomie financière bii mu war a am mënu ko am ci lu dul ñu farlu organiser zakat bi ba nga xamante ni dootuñu sukkandiku ci état wala di dem di ñaani ndimbal ci feneen ak feneen ak feneen mu ne zakat bi dong moo mën a jox communauté ahlullaahi autonomie financière bi nga xam ne moom la war a am te diine dafa soxla koom diine dafa soxla ay moyens mu wax nag ne moom ak rakkam ji nga xamante ne ni moom la dénk wàllu zakat bi ndax dénkaane la bu jóge woon ci seen mag ju tedd ji fi jóge mu feddaliwaat ko nee na moom ak rakkam ji dinañu saytu liggéey bi ci gox-goxaan yi ngir xool liggéey boobu fan la toll ak it naka lay doxe sang bu tedd bi nag mi ngi wax ne mi ngi ubbil buntam ñépp képp koo xamante ni fa tabaarakallaahu am nga xalaat bu rafet képp koo xamante ni am nga lenn looy dolli loo xam ni yaakaar nga ni boo ko waxee mbir mi dina gën a ñoŋ gën a jëm kanam sang bi mi ngi lay ubbil buntam fa tabaarakallaahu di la déglu ci loola mu wax nag ne ay ndawam yi nga xam ne muy comité bi géré mbiru azaka bi fa tabaarakallaahu dinañu leen wax balaa yàgg benn numéro compte bancaire boo xamante ne ni fu waay mënti nekk rek mën nga fa verser zakat te it dinañu xalaat ci façon jumtukaay yi nga xam ne moo am léegi ci wàllu yónnee xaalis ba képp ku nekk fa nga nekk di nga mën a yónnee sa zakat te du am benn coono. barakallahu mooy soññee dimbalante waaye ci ñu rafetoo maanaam ñu rafetal seen diggante ab laayeen warul noonu laayeen bëggante leen soppante leen dimbalante leen mi ngi soññe it ci ñëpp ñu taxaw ci dénkaane bii nga xamante ni moom la dénkaane ak soññe gii nga xamante ni fa tabarakallahu moom la soññee ci ponk bu am solo bii muy zakat
muy ñaan nag ne fa tabaarakallaahu yal na nu yàlla nangul suñuy jëf ñun ñëpp yal na yàlla fa tabaarakallaahu sellalal ñu suñuy jëf yal na yàlla gën a dolli àndandoo ak booloo ak jubóo kuréelu ahlullaahi gi allahuma salli ala seydina muhammadin wa sallim kon muy kàddu yooyu moo tukkee woon ci xalifa bu tedd bi seydina muhammadul amin ibnu seydina aboubacar laay di wax ne yal na nu yàlla defal ak dégg ak ak topp te it yal na nu yàlla nangul allahuma salli ala seydina muhammadin wa sallim macha allah almuxaddam jërëjëf si jotal bi nga xamante ni jotal nga nu ko ñun ak jàmm yàlla yi nga xamante ni ñu ngi teewlu ñëpp macha allah ak kuréel gi yëpp fu fi waay manti nekk di teewlu suñuy kàddu ñu ngi am mbégte si jotal bi nga xamante ni jotal nga nu ko lii di lu jóge ca sanga bu tedd ba muy ak fàttali jëm si wàllu zakat. Seydina Issa. jërëjëf soxna Fat Bintou ñuy santati yàlla bu baax soxna Fat Bintou bi may déglu muxaddam ci ci jottali bi nga xam ni ak kàddu bu war a ak ci njaboot ji da ca am ay njànget yoo xam ni képp kuy jullit waaye di dëgg bokk ci kuréelu axlullaahi dafa am fu mu la war a mën a yóbbu ndax lii muy soññi nga xam ne benn la ci ponkub lislaam mooy troisième pilier de l'islam muy azaka nga xam ni fonk bi ko maam limaamul mahdil muntasar fonk doon ko soññe te soo demee dans les sermons de Seydina Limaamu da nga ko cay fekk nga xam ni moom mënta mën a uuteeg njàngale ku tedd gi demal ci xutba ñetteel ba soo demee ca page 30-31 da nga ko fekk foofu fa mu naan wa'lamu anna zakata maalullah mu ne azaka gi alalub yàlla la waaye nag dafa am ay mbir yu ci am mu ne wa man ahrajaha kama yatazakka bu fekkee defee nga ko na nga ko war a defee te mu sell la nee na kooku sa jazzi al jaza al awfa suñu borom xal seet na laa fay ak fay bu mat sëkk ak barke mais nag am na ay mbir yoo xam ne ci azaka yoo xam ne boo ko ci defee ay conséquences dala ciy fekk lan la mu ne nag wa man naqasahu xoolal mu ne ku ko wàññi kon baat bi maam limaamul mahdi muntasar alayhi salaatu salaam dafa def la ñuy wax jawaamiul kalim maanaam parabole la lan mooy wàññi mooy yow mi ko war a génnee nga war a matal nisaab ba desal nisaab ba topp ca poytéefu àdduna wala yow mi nga xam ni yow da nga nekk ci ñi nga xam ni mbir bi dal leen ko sas nga war a am liggéey boo xam ne comme ni nga ko waxee transparent nga am noo doxale ëllëg ka matal ba jox la koo ko matal na waaye yow mi ko teg sa loxo après lëj-lëj ba ci sa kaw lay dal mu ne boobaa nag aw at la fahu wala mu sànk ko mooy ki ko war a génnee ba mu ko jékkoo naan xaaral ba loolu dugg ci leneen kon sànk ba day indi ay jafe-jafe mu ne fa alayhi war na ci kooku zanbun xanaa xamoo azaka war ko génneewu ko ak bàkkaar da la ciy fekk te loolu ulama yépp dëppoo nañu kon nag moom dafa mel ni lim ñuy dawtandiku rek mooy coonay àdduna bi ak coonay àllaaxira sànjatu suñu borom la ñuy dawtandikul te pourtant maam Limaamu alayhi salaam ndax mënuñu wax leen lu gën a rëy ci ay kàddu Seydina Limaamu xoolal fi mu naan wa man axtaahu bàyyi laay ne ku yàlla jox man koo xam ne yattabi'u dalay topp umuruhu say mbir fi duniyaa ci mbirum àdduna wa yaqmuruhu mu koy digal lu baax wa yanhaahu mu koy tere lu bon xoolal lim ñuy digal lu baax dañu seetloo leneen mu ne ka nga xam ni moom kon lu mel ni sang bi ni mu ñëwee tey def rappel ndax lii du alalam alalu suñu borom la laajul ko boppam mu ne ku dégg lu mel nii boo toogee ba nit la soññ ak mbaax maam Limaamu nee na yow ma koy déglu wajaba mu ne war na ca yow an yahmadallah santal yàlla boo amee ku lay fàttali sa diggante pacte ak sa borom wa rasuluhu
santal yàlla ak yonentam waaye nag mu ne wa yarda anhu kooku nekk jërëjëf. kon tey jii képp ku ñuy déglu war nga war a wax Chérif Mouhamadul Amin jërëjëf. lu tax xoolal da ngay seetlu azaka demal dans le Saint Coran 114 surat la verset yi lu mu bëri bëri soxna Fat Bintu dañu wax ni alquran ba mu daj fu yàlla waxee wa aqimu salaat xam nga lu mu ciy teg wa atu zakat da ko lënkale mais ñaari verset rek la salaat ak zakat tàqalikoo benn mi ngi ci suratul Araf verset 156 mooy fa mu naan wa rahmati wasi'at kullu shay'in fa sa aktubuha lillazina yattaquuna wa yuxtuuna zakat wallazina hum bi ayatina yuxminuun kon foofu zakat ñëw na te julli ñëwul boobu képp beneen bi mi ngi ci suratul Fussilat verset 7 allazina laa yuxtuuna zakat wa hum bil axir kaafiruuna xoolal ñaar yi rek ngay fekk ci alquran fu zakat ñëw te julli ñëwul mais maa duuna ginnaaw ñaari aayata yi aqimu salaat wa atu zakat kon azaka yàlla dogal na mu nekk loo xam ni fonk lislaam fonk na ko borom bi fonk ko waaye nag Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam bi muy dund da ko fonkoon ba def ci ay sermo kon dafa mel ni sang bi dafa ñëw ngir rappelaat njàngale ku tedd ki alayhi salaatu wasalaam nga xam ne ni ko muxaddam waxee duma ci jaaraat nga xam ni wala asalukum maalakum wala ma taqastum min luxniyatin waaye bi mu nee nag maalullaahi fi zimmatikum boobu mooy wax ci alalu yàlla ji boo xam ne day nekk sa ngàddu nee na ku ko réglé wul fii di nga dem ba pénc bi di am jafe-jafe kon mu mel ni loolu lu am solo la beneen bi nag mooy xam ngeen ni maam Limaam alayhi salaatu salaam bi muy dund ni mu ko fonkee woon waaye nag soo demee ci maam Seydina Issa Rouhou Ilahi fonk bi mu ko fonkoon ba muy waral mu daan jël ay mag di leen ñuy bàyyi ko fii ci Cambérène tubarkalla ñii ba Kajoor ñii ba feneen Gosaas ku mel ni Baye Mbàkke mag ñi bëri nañ duñu lim ndax soo limee di nga lim ñenn bàyyi ñenn waaye daal forme bi mu ko doon def boobu sax mën naa ni am benn lu mel ni banque ak ñoom seen xëy na jamono jooju amu fa woon waaye nag niñ ko doon doxale rafet na ndax daana jël mag ñu bëri fii ci Cambérène ci Yoof fu ne ñu jug dem ci tund ya dem dajale azak yëpp ñëw indi loolu moom képp kuy axlullaay ak ci njaboot ji loolu wér na te it nii ñu ko doon defee fii ci nga xam ne mooy jamono Seydina Limaamu ba ci jamono ki nga xam ne mooy Seydina Issa Rouhou Ilahi ba si maam Jon saaxibul kiram keneen ak keneen noonu la lislaam daan doxale ay mbiram dañ daan jël saxaaba yi ñuy dem ci tund ya di dem jëli zakat di ko indi te la preuve ci biir texte yi ko fàttali ko la guerre d'apostasie li ko indi woon mooy à l'époque du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam à Médine sallallahu alayhi wa sallam da daan toog mais képp koo xam ne yaa ngi woon ci arrondissement yooyu dañ daan dajale azaka yi di ko indi Médine mën a war comme ni ko muhaddam defee fii ba Europe diaspora bi ñëpp ñu dajale ko di ko mën a indi même système bi nga xam ne moom la lay wax tey jii système boobu moo amoon à l'époque du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam loolu moo amoon ci jamono Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam loolu moo amoon ci jamono Seydina Issa Rouhou Ilahi kon nag moom bu ñëwaatee amul changement li fi nekkoon rek moom lay def waaye amaana dafay ñëw pour gën ko valoriser ak jàppandal ak yombal ba ndax à l'époque xam ngeen ni mag ñi daanañ toog benn fan ñaari fan am ku jóge ba Gosaas yéeg wàcc doog a agsi mais ak jamono fi mu toll ak moyen de li nga xam ne mooy transfert yi gën naa jàppandi te loolu it day dëggal ni Seydina Limaam alayhi salaatu salaam mooy yonentab yàlla bi ndax dafa waxoon ne allaay munu maxtaar lépp lu sori woon laay jege na loolu parabole la lépp lu sori woon laay jege na kon soxna Fat Bintu loolu nga xam ni maam Limaam wax na ko ñu dem ba nga xam ne fi nga toog ngay toog automatiquement nga yónnee li nga yónnee ñu mën cee jàppandi loolu zakat boobu daal moom la ñëwaat di feddali ko fàttaliku nag soo jàngee ci téere yi azaka dañu ne même boo toogoon ba weddi ne bis ni ko tey azaka weddi naa ko weddi soxna Fat Bintu ndax xam nga ni bu doon dëkk bi l'islam bi dafa nekk lépp islamique dañ lay may ñetti fan nga toog xolaat sa bopp nga rëccu delluwaat ci kàddu yi nga waxoon yëpp nga daal di koy dindi ñetti fan nan lay may justataabu salaasata ayaamin 3 jours nan lay may ku weddi ponku lislaam bi soo tuubee alhamdulilah mais gis nga soo tuubul xataluhu dañ koy rey jàppee ko koo xam ne kaafiran la kon azaka du ay caaxaan
du ay caaxaan ndax gis nga ko fàttaliku geeru xuru bu ridda keroog ba njol Màkka faatoo Aboubacar daal di toog mais dañoo jékki ba si yàgg comme ni nga waxee yenn ci yenn dëkk-dëkkaan yi lànk ngir benn continuer lañ daan def ci azaka bi foofu ku may ne Musaylimatul Kazaab ca Yamaama ca Bahrayni ak yeneen dëkk yëpp mais Aboubacar dafa taxaw ne déedéet lii alalub yàlla la keroog moom ak Omar ibnul Xataab dañ ci waxtaan Omar naka li ma jaaxal mooy balaa ngaa takk ab xare di dem yow Aboubacar Siddiq li ma yëm mooy Rasulullah dafa waxoon ni dinaa xeexal képp koo xam ne waxul laa ilaha illallah waaye ku wax laa ilaha illallah faqad asima minni li nga xam ne mooy maaluhu wa nafsuhu ku wax laa ilaha illallah mucc nga waaye Aboubacar dama ne man faraqa salaatu wa zakaati ku jël julli ak azaka teg ci suuf keroog man ma xare Badar ak yow loolu mu indi xurubu ridda mooy la guerre d'apostasie keroog jël na ñetti général Ikrimat ibn Abi Jahlin Xaalid ibn Walid Surahbil ibn Hasan ñii la jël ñu rëppatal leen ñu dem guerre ak gaa yi Musaylimatul Kazaab 40 000 personnes toppoon nañ ko dañ doon dem Bahra dem Najj dem ay dëkk xare ak ñoom xare bu tar xam nga fu ñu mujj ñoom ñëpp delluwaat nag di génni azaka waaye léegi coono boobu amul di ñun jihaatuñu xeex ak nangam amatul pacifique moo am ak wax ak soññi te lii mu def alxuraan dafa wax ni wa zaajiraati zajran waawul xasam la alxuraan ne yàlla nee na dafay dem bay giiñ ci ay doomu aadama yoo xam ne dañuy soññi ak mbaax kon nag mu mel ni la may njëkk a def càmbar ci biir waxtaan bi mooy ñu fàttali lépp et enfin am na loo xam ne dama lay delloo kàddu gi dama ko dégg ci biir discours bi mu daw sama yaram muy sanga bi xalifa bi nee na ubbi na ay buntam képp ku am benn rëx yu mooy idée xalaat bu rafet ubbi na ay buntam loolu li may fàttali mooy Aboubacar Siddiq keroog ba mu toogee ci xilaafa bi discours am boobu xam ni kenn du ko fàtte da ci wax lu yéeme dafa ne ayyuha naas qad wulitu aleykum wa lastu bi xayrikum njol Màkka dem na maa méngoo seen mbir waaye nag méngoo seen mbir nekkul ni maa leen gën te feeñ na tey ci discours bi ñu ne ko waaw mu ne nag in ahsantu su ngeen gisee may def benn mbir te muy mbaax dëppook lislaam dëppook li yàlla bëgg ak yonentam lan la wax fa a'inuuni na ngeen ma ci dimbali kon moom mi ngi oote mbir boo xam ni ibbi na buntam pour ñëpp jàpp ci liggéey bi ki lii ku toog nekk kilifa nekk koo xam ni macha allahu taala ibbi ay buntam kooku defe naa ni képp kuy xellu war nga sant yàlla te xam ne rek li maamam waxoon ak tànk yi nga xam ne moom la maamam tegoon tànkam ma nga ca ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtaduuna soxna Faat Bintu ma delloo la kàddu gi xëy na amaana am laaj bi rot ñu gën a yaatal incha allah. Inch'Allah Mor ñu ngi lay sant bu baax animation bi am na solo fàttali jàmm yàlla yi ñuy teewlu ñu ngi ci rajo Jàmmalaay FM 92.3 nekk en direct ci plateforme yépp ci nga xamante ni ñoo nekk ci kuréel gi ngir rek doon jotal kàddu gu jóge ci suñu sang suñu xalif suñu yaakaar suñu wéjur Chérif Mouhamadou Al Amin ibnu Seydina Ababacar Laye nekk nag ki nga xamante ni moo jiite kuréel gi dégg ngeen léegi almuxaddam ni mu ñëwee ci li nga xamante ni moom mooy kàddu gi muy nañu farlu mu soññe ñëpp ci wàllu zakat am nañu fi ay laaj Seyna Issa waaye balaa boobu dañuy introduire ki nga xamante ni moom mooy suñu rakk di Seydi Maam Libaas moom itam am na ay kàddu yu mu ci yëkkati mu daal di ñëw wax ak jàmm yàlla yi ci li muy dolli ci wàllu zakat bu ko defee nag ñu doog a ñëw ci laaj yi du bari sax ndax li ci amoon solo moom mooy
li jóge ci sang ba ñu dégtal ko jaam yàlla yi bu ko defee nag heure bu nekk bu ñu toogee di def émission daañu ci defaat ay yeneen waxtaan defaat ci yeneeni programme incha allah liñ doon dégtal tey jaam yàlla yi mooy lii nga xamante ni moom la al muqaddam andil nu moom mooy la jóge sa sang ba boo ko defee jàngat bi nga ci def am na solo waaye day wëy ci rajo bi ak plateforme yépp plateau yi incha allah ñu gën ko waxtaane gën ko yaatal dañuy rek bàyyi suñu rakk Chérif Mame Libasse Laye ibnu Seydina Mouhamadou Al Amin moom itam mu daal di nuyoo ak jàmm yàlla yépp Sanga Alassane ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la dalal jàmm ci kër gi bàyyi la rek nga nuyoog jàmm yàlla yi boo paree nag nga wax nu li nga xamante ni dégg gannaaw ba nga déggee message góor gi lan nag nga nu si dolli incha allah. bismillahi rahmani rahim. aouzu billahi samiil alimi min ashaytani rajim. la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al mabusi rahmatan lil alamin sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam an nabiyil ummiyil mustafa al mujtaba al muntaqa imamillahi al mahdi wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada bi hadihi ila yawmiddin. allahumma sabbit lisani wahdi qalbi bi jaahi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. nasrun minallahi wa fathun qaribun wa mu'minin wa man nasru illa min indillahil azizil hakim. wa ufawidu amri ilallahi innallaha basirun bil ibad. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan suñu boroom jéggal ñu suñuy bàkkaar ak suñuy tooñ suñuy rëcc-rëcc ak suñuy njuumte nangul ñu te jubal ñu. di nuyu ñëpp tey jiital ci nuyoo bi Seydina Mouhamadul Amin ibnu Seydina Babacar Laye ibnu Seydina Imaamillahi al-Mahdi alayhi salaatu wassalaam. di ci teg rakkam Seydi Mame Libasse ibnu Seydina Babacar Laye ibnu Seydina Imaamillahi al-Mahdi alayhi salaatu wassalaam. di ci teg seen rakk Seydi Mouhamadul Mukhtar ibnu Seydina Babacar Laye ibnu Seydina Imaamillahi al-Mahdi alayhi salaatu wassalaam. di wàccee nuyoo boobu ci njaboot gi yëpp. di ci jiital suñuy mag suñuy soppe Seydina Issa ibnu Seydina Mame Alassane Laye ak Seydina Issa ibnu Seydina Abdullahi. di nuyu jël nuyoo yëpp di ko teg ci loxol kii fi seen njaboot di soxna Fat Bintu mu baax mu tedd mi di ko gërëm ci liggéey bi ak taxawaay bi. bi ma dugg see sànq sama xol sedd na ba ma ko ne xar kanam bërëb bi day soppeeku na rapport ak ba ma fiy mujj. waaw te loolu macha allah loolu yàlla na jëm kanam suñu mbégte la. yàlla na yàlla oyofal yéen bi. di gërëm al muxaddam di gërëm oustaz Issa ci kàddu yu am solo yi ñu fi yëkkati. aw ma ciy kàddu sax lu dul ñaari mbir rek yu ma ci retenir si kàddu yi ñu fi yëkkati xibaar yi ci li ci ëpp solo ñaar du ko weesu ba ci jiit mooy ñëpp xam ne azaka ji sang bi rakkam ji ko yoroon moom la feddaliwaat jox ko loolu defe naa leer na ci xibaar bi. ñaareel be mooy ne bëgg koo jàppale ci yan boobu ñu ko yan moo waral mu jël responsabilité am impulsé boppam ni ñu ko waxee ci message bi dynamique bi ba tax na ku am problème ci ndigal li bul ko sikke rakkam jooju ñu ko dénk waaye sikke ko moom ndax moom moo ko jiite bu ndeem am na si ko sañe oyofal ko liggéey bi yombalal ko moo waral mu jël initiative bu mel nii bëgg nag ñëpp daal di tàmbali liggéey bi. bëgg na azaka incha allahu doon li nga xamante ne mooy actualité yi diine ji ñu ciy waxtaan di ci soññ di ci xibaar nit ñi
ñaari point yooyu daal laa ci retenir woon moom laa bëggoon feddaliwaat in uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu allahumma salli ala sayyidina wa sallim. jërëjëf sang maam Libaas alhamdulilahi rabbi alamin Seyna Issa comme ni ñu ko teewloo rek am na solo ñu ngi koy sant si fàttali bi nga xamante ni mi ngi fàttali nañu ko gannaaw ba nu sang bi soññee waaye fàttali na lu am solo ndaxte ñu ngi ñaanal suñu wéjur Chérif Mouhamadou Al Makhtar ibnu Seydina Mandione dafa ñëw indi woon tàmbali woon liggéey bu am solo si wàllu zakat bi ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram dolli ay martabaam te dolli ñu tas si barkeem waaye ni sanga maam Libaas waxee suñu wéjur indiwu si benn changement continuité rek la Seyna Issa waaw da nga ko ciy jàng ndax lislaam noonu la mës a tëddoo te it kër gi noonu la mës a tëddoo yàllaay dogal am ku yàlla samp kooku di dox am ay yéeneem te sang bi wax na ko yéene yooyu nag kii ba mu ñëwaatee fas yéene jël yéene jooju nag gën ko wéyal amul benn soppi ko boo xam ni am na ko ci rawatina nag ca suñu waajur bu tedd bi ki nga xam ne suñu tiitar la suñu sag la muy maam Libaas Laay nga xam ni ku xool événement tabaski korité julli yi sax waxuma sax laayeen mais ku dul laayeen xut bi yëpp boo koy teg ci télévision yi moom bosom la ñëpp di xaar bi waaw da ngay dem ci internet bi da ngay gis ay émission yoo xam dañ ay boromi xam-xam dañ naan kii ñëpp war nañ ko déglu mu doon koo xam ni da ngay xam ni yàlla képp la ba mu jeex waaw li waajur wax naan bu leen ragal kenn ku dul ilaahi xoolal nga xam ni day toog ci rawdu bu tedd bi soxna Faat Bintu di wax ay débat yoo xam ni nit du osé yëkkati lu mel nii te lépp da koy wax ci xam-xam wal maw'izatil xasana kon mu mel ni la nga xam ni it tawkiit la def moom la nga xam ni dañ ko jëloon teg ko su ko tedd dëkk ci loxoom loolu ba tey mooy tawkiit bi dañ ko gën a feddali te mu xaddam ñëw na ci ba wax ko kon nag côté boobu it tabarkalla macha allahu taala kon ak jottali la waaye tawkiit la feddali ak yombal ko nga xam ni ñun nag en tant que rajo bi liggéey bi ñun ñoo ci des ñun moom fi mu toll nii dañu am sas bu rëy ndax fii nga xam ne mooy kàddu diine ji buñ ko fi indee te fii sax nañ ko war a mën a indi wax dëgg yàlla kon dafa mel ni daka gën a yombalal mbir bi te yombal bi mooy lan information rek la ñuy jottali information bi moom nañuy yaatal information bi nañu bëgg jaamu yàlla yëpp nekk ca lii kepp la waaye daanaka booy xool gisuma ci benn changement déedéet amul benn changement boo xam ni teg nañ ko ci lu dul dañ doon gën a jaatal mbir bi xibaar bi gën a jottaliku àdduna mën koo jot man daal jàngit boobu laa ci am soxna Fatou Bintou alhamdulilah jërëjëf Seyna Issa kon rek sans plus tarder dañuy dugg ci ñaari laaj yoo xamante ni laaj yi bëri na ndaxte ba ñu jàllalee li nga xamante ni moom mooy annonce bi wax ni sang bi dafa communiquer dafa yónnee ñu waxtaan ci wàllu zakat am na yenn auditeurs yoo xamante ni commencé nañu doon ñu dëgtal seeni laaj am na ñoo xamante ni macha allah laaj nañ ci wàllu taux bi am na ñoo xam ne laaj nañ ci wàllu collecte bi ni mu ko waxee léegi que compte bancaire bi loolu daanuñ ci ñëw ak numéro yi koy yombal ci wàllu transfert waaye almuhaddam suñu fidèle auditeur la maa ngi koy nuyu bu baax mu ngi fii ci Wakaam moom rajo bi lay saxoo di déglu nee na est-ce que zakat mën nañ ko jële ci loo xamante ni sa wéjur dafa làqu maanaam héritage sa wéjur dafa làqu nga donn alal gi est-ce que mën nga ci génne zakat. waaw jërëjëf soxna Fatou Bintou man nag ne woon naa du ma tontu laaj du ma taawil du ma tafsir jotaay bi dama ñëwoon rek jottale kàddu kilifa
bëggoon tënku ci jottale googu ci suuf boofu fa tabaarakallaahu waaye lépp loo xam ne dugg na ci sag alal di sag moomeel ndax la nga doon yaa ko moom kon nag ngir sellal loolu war nga ci génne azak kon loolu moom mooy fa tabaarakallaahu tontu bi ku ñu may sax lañ la may war nga ci génne azak loo xam ne da nga koo liggéey ñaq ca sonn ca ñu fay la loolu it da nga ko laaj boobu rek waaye ñu ngi lay sant bu baax si jotal bi nga xamante ni ñëw nga ko jotal nu ko Seydina Issa daanaka waxtu bi jeex na de 17h 18h la woon waaye benn laaj bi rek la ñu siy am di la ko laaj ndaxte nee na ndax azaka buñ ko dindee sang bi soññ nañu nii mais moom est-ce que mën na ko rek jox ñi mu dëkkal nga xamante ni ay mbokkam lañ te seen mooy ñi nga xam ni dañu ñàkk xam nga foofu baatu ñàkk bi ba mu ñëwee ci alxuraan identification na la sa mbokk ak sa nàngam lislaam xamul loolu xam nga lu mu xam jullit bi xam nga jullit sa mbokk boobu nga xam ni suñu boroom dafa dogal loxoom jotul ginnaaw doone mbokk ndax ñëpp mbokk nañ ci lislaam boobaa dañ naan sa mbokkum jullit bi mbokkum jullit boobu nga xam ne nag alxuraan di wax ni al aqrabul awla boobaa da ngay considérer kii loolu aayul parce que nit da ngay am ay mbokk yoo xam ni ci biir mbokk yi am na ñoo xam ni koom-koom dëkkal ne leen wa tu'izzu man tashaaw wa tuzillu man tashaaw am koo xam ne nag amam demewul noonu boobaa mën nga jël azaka bi nga jox ko joxin boobu nag du may bul na sama mbokk la dama koy may xoole ko ak jullit lii rek mooy àtt bi dafa mel ni muurum koor ndax azaka bu mag bi ak muurum koor dafa mel ni koñ bi nga dëkk nga gis fi kenn koo xam ni xam nga ni jëkkwul nga bëgg a dem beneen koñ bi ka fa joxe xel nanguwu ko xam nga kii ràññee nga ko kay jëlal nga jox ko rek àtte bi loo rek la moo tax Alxuraan danaan lil fuqaraa yi foofu nag dañu jël généraliser képp koo xam ne jullit la te loxoom jotul ginnaaw àtte boobu day daal dem ci moom loolu daal nañ ci am luñ ci doon leeral foofu incha allah. jërëjëf Seydina Issa kon waxtu bi nga xamante ni moom lañ ñu cërale woon dafa daal di egsi am na laaj yoo xamante ni depuis États-Unis la Ablaye Gueye ñu gën ko xam si Abou Samb mi ngi ñu koy laaj waaye dañuy jéggalu rek incha allah si yeneen jotaay daañu jël laaj yooyu yëpp ñu da incha allah ñu daal di leen koy jotal ngeen gën ko mën a tasaare ñu ngi sant ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndaloon ci wàllu édition spéciale bii nga xamante ni tey amel nañ ko fii ci rajo Jàmmalay FM 92.3 ñu àndoon si Jàmmalay TV Bayraan mu baax mi ñu ngi koy ziar bu baax ànd ak waa Layeen Info Jules Kane ma nga ca diwaanu Yëmbal ak waa Sellu Ba ñu ngi àndoon ak moom léegi rajo Urum Mbeek Soodaan TV ak plateforme yëpp Layeen TV ñoom Njànku Liba Silla Al Mahdi TV ñu ngi leen di sant bu baax mu ngi mel ni tamit Laayeen gën a yaatal ñu ngi sant ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ñu doon teewlu di sant Mor si wàllu technique bi sant Al Muxaddam macha allah ci leeral gi ak jotal gi yàlla na suñu borom fay la gën gi fay sant Seydina Issa Laye Ndoye moo ñu gunge woon si waxtaan bi ñu ngi sant. di wax ni incha allah daañu gën a def yeneen waxtaan yu gën a bëree bëri ñu ngi sant waa diaspora yi Papa Ran Sarr ca wàllu sa États-Unis Columbus moom itam mi ngi ko doon relayer en direct si la Serigne Ran TV moom chaîne bu am solo boobu mu ngi siy def liggéey moom tamit bu am solo ñu ngi koy sant bu baax di ko ziar di sant ñëpp ñu nu àndaloon